waaw assalaamaaleykum salaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziare ngeen ànd ak ci ñun suñu émission bi nga xamante ne mooy émission bu mag bi nga xamante ne ñu naan ko Jaar Jaar. Suñu émission Jaar Jaar def tey suñu invité lañ jàkkaarlo muy suñu papa suñu Nijaay ñu bàyyi ko mu présenté wu. Nijaay maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay fay merci beaucoup Cheikh Cissé président de l'INACOA Yassal opérateur économique de métier. Maa ngi fii tey ngeen fekk ma ci bureau national bu INACOA Yassal. Maa ngi leen sant ci ñëw ngeen ñëw bu baax a baax di ñaan yàlla lépp luñ fi def yàlla na jëriñ ñi nga xam ne ñoo koy déglu. Ginnaaw ba nga fayee nuyu Nijaay bëggoon nañoo xam Jaar Jaar ndax émission bi Jaar Jaar la ñu wax. Jaar Jaar nag bëggoon nañoo xam fan nga jaar ba ak si fi nga toog tey fi ñu la fekk tey ci sa bureau bi macha allah métti na wala mettiwul ak lan nga njëkkee ak lan moo la ci dugal. Ba métti na mettiwul ndaxte àddina moom dara yombul. Man su ma waxee Jaar Jaar damay dem le ci lu gën a sori mooy man bi ma amee juróom-ñaari at lañ ma dugal may jàng alxuraan ba yàlla suturaal ma nag fi ma doon jàng alxuraan ak fi ma dëkk benn dëkk la benn village boo xam ne mi ngi ci wetu Ndulo ñu naa ko Ndukura foofu la juddoo ci wetu Touba. Fi ma doon jàngee sama biir dëkk la dama doon jàng di fanaanse fa laa jàngee alxuraan ba yàlla dogal ma maitrise mokkal naa alxuraan mais binduma ko yàlla dogal itam ma jàng ci téere fiqh yi lu bare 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 yi nga xam ne sëñ Touba moo ko bind. Bi ma ci jógee ma door a dem nag jàng ñaw jàng naa ñaw juróom-ñaari at ba yàlla dogal maa ngi jeexale sama jàng ñëw fii ci Tengej sama kër mag bu fii ñu wax Mambay Cissé fi laa ñëw mottale fi sama jàng ñëw nekk maitre terre boo xam ne itam bu ràññiku laa woon ci ñëw bi ma ko defee bref ba 1977 fi laa jógee nag takk sama machine jëm Tambacounda. Bi may dem Tambacounda mettul na tuuti ndaxte bu ma taa godron bi mi ngi yem ma lem Odar li ci des lépp raa la du godron ba Tamba ñaari fan laa am ci yoon yi maa ngi fanaan Koungheul en 1977 bi ma eggee Tamba fekk fa sama benn mag bu fa doon def commerce sama dal ak moom addina booba temps fu ci waay di dem day am mbokk mu fa nekk wala sa xarit nga dem dégg na ma nga fa nga seeti ko bi ma demee ma jël sama machine teg ci buntu bitigam di ñaw booba temps ñaw doxoon na trop ndaxte su li ñuy wax ay surga ñi daan ñëw Sénégal di bàcc gerte ak deqi buñ fu masaan jógee ba am seen xaalis dañuy jaar fu mel ni Koungheul ñëw Tamba buñ jëndaan seen yére nag ba tos tas ci àll bi ñu leen daan ñawal ma nekk nag ñawkat bu xereñ boo xam ne mënoon naa li may def di ko def di ko def di ko def ba 2003 toujours ci Tambacounda non du 2003 bu ma bëggee wax mooy di ko def ba 1977 ba 83 su ma juumulee ci laa dugg nag ci jaay ba may jaay itam wóolu ma woon a bàyyi métier bi maa ngi amoon atelier bu mag xam naa waa Tamba bu ñu ko déggee danaa leen fàttali soir ma mën a ñaw lool ñëpp a gënoon a nekk ay li ñuy wax VIP maa leen daan ñawal ba yàlla dogal ma commencé jënd marchandise ñëw Dakar gii bi may ñëw maa ne sama benn mag bu ñu wax Ibrahima yàlla na ko yàlla yëram mu won ma nu ñuy jëndee marchandise. Bi yàlla dogalee ma ñëw jënd marché ñëw bi ma defee ñëw ba agsi ci moment boobu muy 83 yàlla dogal ma dajale ñaari traite tabaski ak kori kori ak tabaski ma door a am xaalis tuuti ma ne xaalis bi daal naa ci dugg ci commerce mu indi ma won ma ne ñuy jëndee marchandise ci laa ko tàmbalee di dem bu ma ñëwee def étagère ci benn côté bi mu fees ma génne benn machine def beneen étagère ci beneen côté bi ma génne benn machine ba yàlla dogal machine yi xajatuñu ak marchandise mi ci biir ma génne machine yi may ko samay apprenti bu doon léegi sax ci jamono yi xanaa bawal nga piir piir xoolu bawal maa ngi nekk diggante Njaarém ak Touba foofu ku fi dëkk xam nga ne bawal bawal nga bii loolu amee machine yi xajatuñ ma génne ko jox ko may ko samay apprenti ma continuer ci commerce mu metti ma nag ne yaakaar naa su ma bàyyee ñaw rek duutuma tedd
may nak bo gisse yalla di ma dimbele machine yi may ñaw affaire bi di dox ba xajatuñ fa ma genn ko maye ko malgré joxna len ko may teegul ma ngi tit yalla sutural ma nak fofu la nek di jaay di jaay ba wax deug yalla ba 1989 sama mag bu bax le président national dame jaay bu inaqua ni sos inaqua fi 89 ni sos de bangas yep ba ak Tambacounda bi ak Tambacounda xamal ñu lan moy inaqua moy ben syndicat li jur li tay boba sama ben frère sama xarit Ibrahima Lo ma nga fa won moy nekkon président régional bu inaqua ma nekk vice président bima nekk vice président nak ñepp xam ma ci inaqua parce que man duma def politique ba 1997 Ibrahima Lo ñoo tuxu Dakar ma nek président régional bu Tamba nek fi di yegouti ci inaqua lima Sénégal yépp gëna xamé ba 2003 la doora ñëw Dakar installé ndax dama daan ñëw Dakar di dem 2003 nak commerçant yi dajé ak ki ndigalu suñu président suñu père fondateur Dame Diaye ñu sos li ñuy wax remeki réseau mutuel et épargne et crédit inaqua ma nek PCA bi bima nekké PCA bi mënatuma tok Tamba convenablement mais dama ñëw di dem amna fi kër ma nekk fi ak lenn ci njabot gi ba yalla dogal biñu démé ba romi ki metti na parce que bu féké ay commerçants ñoo dugg jek jek dem ci microfinance ñum ta man na ci am parce que dañoo dugg ci luñu xamul yalla défal na ma ci sutura nak ba nga xamné bi état sénégal di retirer agrément mutuel yépp fekk na baba son na yakamti won nañ ko parce que xal bu tang la yor nga ko bamu daanu te xamoo fo jëm ak mom yalla def état sénégal retirer agrément yi ki lañu genn ci microfinance inaqua babu nak ma nek vice président wu Dame Diaye père fondateur bi nga xamné dame jogé na fi Moustapha Diop bu Thiès nek président bi ma nek section régionale bu Tamba mais nek vice président d'office ci mom après bi Moustapha démé yalla def Ismaïla ka assurer ben intérim mu ciowal fi amone ma nek vice président Ismaïla bi mu démé yalla dogal Moustapha Sakho bim démé d'ailleurs wala may wax Moustapha Sakho ñeu assurer ben intérim Ismaïla kassa ñeu na bi nga xamé Dame Diaye Moustapha remplacer nako période bi Dame Moustapha di jéxal mo amone ay problème touti ay ciow ni ngeen ko dégg inaqua bar ya gëna am ciow bi lol amé nak ñu né Ismaïla ka na Dame tok Moustapha tok nga assurer ben intérim pour fédérer 12 mois Ismaïla ka mané ko vice président bi yalla dogal Ismaïla bimu jéxalé ñu def ensemble général falat Dame Diaye mu amat ciow mo indi inaqua def ak inaqua jappo mama bobu nak biñu démé ba ci ay jamono Lamine Niang yalla ko yalla yeureum mu gis na ñaari kurel yi buñu diviser wo duñu am doole na union fait la force yalla dogal nak Lamine Niang fexé ba teunkat ben kurel bi ne kenn ku ci ne ma andi juroom ben membre muy 12 membre ñu nek ben commission chambre de commerce ñu teggat inaqua fukki wër ak ñaar ba dajé fal Idi Thiam comme président de l'inaqua Japo à ce moment ma nek vice président Idi Thiam toujours ma ngi ci vice président yi ma nek Idi Thiam juroom ñaar at parce que bo gisé ñu faron Idi Thiam moment bobu nit ku bax la nit la ko xamné ko am jom la té du fen ñu xamné ki suñ ko ko joxé vraiment rambaaji duñ mëna yaq ba duggal ci bopam dara mais nak adina nit ku falu de temps en temps mu génné jiko bo xamné xamuñu kon ci mom ak pal mo mel non bi yalla dogé nak ñu déma dem ba ay moment mandat bi jeex ñu war ko renouveler mu am ciow ci lañ def assemblé c'est extraordinaire fal Amer Fall Braya comme niñ ko déggé won Braya bi ñu ko falé momit idi dal di né fal giñ ko fal c'est illégal continue inaqua Japo ma and ak Braya nek vice premier vice président Amer Fall Braya donc bima nek ak Braya juroom benn at ñuy xëccio inaqua Japoño Idi Thiam ci lañu xalaat né nañu génn ci ciow li niñ ci génné moy nañu dem bëru def lénen té té label bi tuddu inaqua toujours mais ñu tekki yassal ñu à ma modeste personne ñu néma yaay président bi warna am ñetti at ak genn wal bi lool amé ñu am suñu récipicé
di doxal nak ba fu ngeen deggati ina quoi yeen nga degg ina quoi sel mel ni sax danaka yeesal bi mo gëna xumbu donc lolu ci jaar jaar bi dal ci bref ki teunk lo fofu la joge ba aksi fi bari na nak ay distinction yo xam da ngeen ko lim yeb man na la ci limal dal ne 2009 bi Ablaye Wade di ñëwé ak Mama Diour Boy nek PM lañ ma ñëk nommé distinction buñu wax chevalier ordre national de Lyon moy bi ngeen di gis ni bi lolu jalle ba ren ji 2021 Macky Sall wonu kërëm nommé officier ordre national de Lyon parce que ma mënatuma nek ordre de Lyon officier la mëna nek amna ñaari distinction yépp yo xamné mo yi gëna mag ci Sénégal nek na ordre de Lyon nek na officier ordre national de Lyon ci teunk dal bari na ay distinction da ngeen ko gis sama CV mais lolu dal la leen ci mëna teunkal li ci dess itam nek na fédérateur nek na mouride machallah nek fédérateur dem ay président daïra tukki na ci yu bari réew yu bari bari dem na fa asi moyen-orient dem na europe dem na fu nek ci adina bëkk dem bu tout récemment la joggé dekk ña kassasan ci gënaaw russi waaw xamna da ngeen koy dégg ak noru sultan ak dekk ñu wax turkistan ak karaganda dekk yoyep dem na ci tutuma tardé magal touba té kon xamna musu balay nek ci man parce que bima ñew magal daanaka jotna amna fa ñaar fukki fan ak juroom lepp pour mission ina ko yeesal voilà wa batay rek ñu and ak yeen ci émission jaar jaar émission jaar jaar mom tay mom machallah amna solo bëggoon nañu xamné comme yow jaar jaar yi machallah tégal bam leer ci askan ni liñ na ñetti boko soré do ko xam waye bo jakkalo mom di nga xam moy kan té xamna lepp luñu lënd mo leer na té leer na askan ni amna ñu mu gëna leer bëggoon nañu xamné bi nga commencé bu aksi fi tay ci na quoi ban lan mo la ci gëna neex ak ban heure nga ci mësa am tay kèn yéne wala ko sané wanté dundu ak heure ñoy ant ba ndax bima ci ñeekam moy dam jay dafa sos ina quoi 1989 ma sonni ci lol nak man lima dacc ci ina quoi suma ko rendé politique nga ni nek na maire wala député mais man dumay opté liguer askan wi ci walu économie lima ci gëna neex bi nga xamé né top na ci juroom ñaari président yépp juroom ben yi man ma nek 7ème musuma nek tétu kurel bi lima ci gëna neex guddii gi nga xamé né bëcëk bisu aljuma bi nga xamé né Sénégal yépp dajé nañ 14 régions yi ñi def suñu assemblée générale bu guddii ñu annoncé né man may président national ina ko yéssal bokko na ci lu gëna sédd sama xol machallah ndaxte luma doon bëgg la té luma ko laaj ndaxte cioy yi amone yépp ci juroom bénn président yi kenn mësul dégg né man candidat la bu ko yalla andé ci man ñu né heure bi jot na nek na luma ci bék li nga nit nak sa so amé lula gëna neex am nga lula gëna nakari lima gëna nakari ci kurel bi moy benn bis bi nga xamé né dem na séti suma xarit le père fondateur de l'INA quoi dam ndjay lima gëna metti ci addi suma dund ci walu chok vraiment dafa nek touba sa mag seigne abdoulat mu ne ma dama xaw febar mu nek hôpital jannatu ambulance indi ko fi ci benn clinique ma jéki ba heure yi ma dem diko setti bama demé ma fekk dom ji laxasuma manako lo xew an sa papa mune ñing ko yobula dantek man pour man dañ ko transféré manako an sa papa gëdduko mune ma sa papa gañu na légui légui yaay ki ci ñëk yam lolu ci walu ñima bokkalu dérèt nga xamné coloré moñu bolé lolu moma gëna metti ci sama dundu bisu kéro amna choc parce que man dama defon dam muy père fondateur xam nga mi ngi mel nit ko xamné ki da nga amugul at yu bari sa papa gañu ma xawa jaxlé nak waye ma xamné yalla mi ngi fi à tout moment lolu dal na ko wax deug la amna solo bëggu nañu xam tamit lan nga bëgg laacé appel tamit ci askan bi ak li nga xamanteni mu ngi jall jotuñu lako laaj te bëgg nga ko jallalé nga leen ko askan waaw li nga xamné jotu leen mako laaj té ma war ko jallé moy jamm rek ñaan jamm rek neex ndax fi mu toll ni nga jog ci ay jogante gis na né sa su amé rek commerçant ñu ci gëna lott té nga bi fi affaire bi amé ay Auchan dégâts nangam gis nga liñu dal may lancer appel tous les candidats du territoire national boudé parti au pouvoir opposition ñom ñep ina ko yessal ci sama cadeau man ma ngi lancer jamm appel pour ñu apprécier wut réew mi ci nañ ko wara wuté té lépp les violences ñu bañ ko def nañu def seen élection kuy gagner gagner ñu continuer parce que adina da fay continuer di dem té sëriñ bi nguru yalla rek ko joxé ndax di tax ma wax la ko lool lañ ni jangal ci alcorane inna ad-din inda Allah islam
khudillahu malikal tutil mulka man tasaw wa tansil mulka liman tasaw wa tuhisu man tasaw wa tusillu man tasaw bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir lolu yalla mo wax ne man ngor ma koy jox kuma neex ma koy rocci tam ci kuma neex ci waxtu ko neex buñ xasse xam lolu rek danaka jor cion man lañ def formalité ala forme ku bëgg dara nak da nga def la la koy may mais amna fa na waruñu fa egg nak te kep ku falu rek fekk yalla mo la fal buñu fe nañ fexé dal ba réew mi am jamm tañ moytu nak buñu xat gi layna rek waxu olof la ñu daw jëm ci biti xam nga fa fo gëna yomb parce que deug lañuy ñaan moy ñom ñi ñi def politique ño gëna neew ci askan wi ben sax bu tuti la bo xamne yalla mo def ñuy politique parce que Sénégal mëno fé nek jité ko wala dara defo politique parce que yoon wañi def ba jité Sénégal Sénégal lajuko te yalla buñ ci egg kon il faut nga def politique pour egg ci mëna nek jité réew mi politique nga war def mais lajuñu nak politique bo xamné da ngay former ay xalé à tout moment ñu dem di tej ay boutique di dem ci ay station té sa suñ ko défé rek man musuma gis ñom ñu def ko nek ci seen biir di xex ñom dal da ngay dem fi gëna yomb rek fekk commerçant bo xamné bi bam amé juroom ñaari at batay mi ngi commerce ñew tej boutique bi sacc ko mu xey trop lool dal ma ngi lancer appel ne len nañu moytu violence waxuma ci commerçant yi ki population sénégal yépp bu kenn lor kenn nañ wut seen liñu wara wut ba yefi jax jam ñu def ko ci dal lool dal moy lancer bima xamné mom la la bëgg wax diko yobante sénégalais yépp machallah amna solo lool teje aba sant yalla rek ñu def signe heure bi sant yalla rek moy di len sant également parce que yeen ñu jara gërem gën sa suñu len ko waxe da ngeen di wax ne ñun suñu liggéey lañuy def mais li nekk ci man ni tay suma ko génné wuton tay sénégalais duñ ko mëna xam té nit ku bari jaar jaar la té ina quoi ni ma len di expliquer ina quoi ni su ngeen ko gissé dafa melni ma dama tim ben téré di wax ak yeen da na question cheikh du bari parce que man bo xass mi ngi melni radio bobu bi re bo xass mom da ngay tok di ma diglu parce que li nekk ci sama bop bi té do ngeen ma massa giss ci adina nak ben journaliste di ñew ma jël document tim ko nan 1900 tel lepp nga ci sama bop bi ina quoi nak yag na def lu bax ma wax len ben anecdote bi fi labbe jaba kon senghor nekké muy gëna tang taw abdou diouf mas na yone ben lettre père fondateur de lina quoi dame jay ne ko dañu bëgg nga ñew wax ci ina quoi wax ci jamm ci casamance dam ba muy dem man la andalon ak serigne jandongo ahmed fall braya ñu dem fekk fu man dum be sek ñu dem ba ci all bi fekk fa labbe bi rer ak mom dugar avion ñi bi ci lettre bi nga xamne mom la ma labbe bi bindon mom la bindon dame jay ak biko dam tontu lepp mi ngi ma denc man bindina téré ci ina quoi bindina ben livre ci ina quoi inshallah dana len ko baxé ngeen man ko tass inshallah ndax itam ina quoi lepp lu fi massa jaar 1989 ba heure bi lu fi massa jaar bindina ko lool def nako yalla defal na ma ci sutura donc ab talibi la bo xamne ma ngi ni jang na alquran nek na tailleur am d'affaire la commerçant la bo xamne tam jay na lu bare bare wa ni jay dogu mala bu la de dogu fama indi won ben gesta tan de mako meuna ñewal tay la daka ñew boko andi won tay suma lako ñewale no dama affaire la ci man batay fi na fatu ma ñew suma ko waxe gaay di meretan mais bo ma gisee ni may solo rek xamna man tailleur la wa xam nga tailleur mom day meuna solo donc ma ngi ni sante bax di len gërema fi yalla len yalla defal sutura en tout cas content na trop condamna trop magi nuyu wa ina quoi sel yep nak fu ma di nek nuyu sénégalais yep di remercier également le président de la république monsieur Macky Sall parce que demb rek gis nga lim def jam ñajo am ben procès de loi bu bëgg tek wo sénégalais yep kous yep bawul fenn bawul commerçant bawul sëri kep ñep la wo ne len procès dama bala mako jallal dama ci wax ak yeen mais lolou bari wut kirifa gu koy def te def nako te lolou moy li nga xamne moko war waxna ko ko demb jam ñaaja bu ngeen sello bima joge taxaw waxna ko ko neena ko yonnabi sallallahu alaihi wasallam yalla waxon nako ci alquran ne ko del diso ñi nga administrer de len wodi dise ñom so diso ak ñom nak buñu degeere da ngay wakirlu ci yalla te jëf waxna ko demb kilifa day diso lolou lañ wax mais de temps en temps ngay diso to do am muk genn cause da ngay lor ñila fal su deme ba deuguer jappal ci yalla te def ndax liko war lepp def nako kon ma ngi koy sante diko gërem parce que nim ñu administrer et ñun contane nañ ci bu baax wa machallah amna solo leral nañ
yalla ni yalla jappalé te jappalé suñu jaaji yalla may ko lo kawé ñoo tam tan ak fimu tok ak fimu jaar yi ko ma sha Allah amna sol te ku jang so wala nga deglu ay waxam di nga nek ko xamne door katu war lay doon lolu tamit ak cyant la ma sha Allah ndax jaar mu set rek ya ma la sañ tok taxaw sénégalais yépp dila deglu dila sétan kon ni mu sété ñun ñi xamne tan ay tout tangul sa kanam yalla ni yalla jappalé ñu mëna sétal ba mëna tok def ni ngay def ci baax sayidina muhammad di waxat sénégalais rek képp ko xamne tan yalla tek yona tek ñu and ak mom xamne lolu la yalla namu yalla kenn diko jitu ci limuy